asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tarma l'Officiel ginnaaw kaawu Samba Ndiaye nag patriote yaa ngi wéy di dénoncer nomination bi nga xamante bi nag nemmeeku nañ ko foofu la ca CNRA. son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dafa indi ay coppite foofu la ca CNRA maanaam nag signé na ab décret nommé fa nag 8 membres yu yees foofu la ca conseil national de régulation de l'audiovisuel. ñooñu nag mën nañ see nemmeeku benn sociologue buy wuyoo ci turu Awa Bokar Lichital. boobee nomination nag jur na ay coow lu bëree bëri ak ay critique ci ñenn ñi nga xamante si bi daanaka ay militant wu Pastef lañ pour nag ñi nga xamante daanaka sax ku jigéen kooku doon na ko jël ci ay position ci ay propos yu naa yëkkati di ko jëmale ci biile régime nag. benn réaction benn militant Pastef bu wuyoo ci Landing Diémé moom nag lu bëri partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi muy xamle que nag kii di Awa Bokar Lichital dañ ko nommé foofu la ca CNRA mu nekk nag benn nouvelle Samba Ndiaye maanaam nag gis nañ nag kaaw Samba Ndiaye ni ko patriote yi dénoncé woon waaye nag moom Landing Diémé nag ba tey mu ngi woy nag di jàpp ne sax boo moytul am na ñoo xam dañoo nekk ci sommet état waaye nag bëgguñu benn yoon bii le projet réussir ba tax nag à chaque fois dañuy essayer di merloo ñi nga xam ne patriote yi nag di jël ay nit di ko présenter ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu leen di nommer ci yenn institutions yi nag moom nag loolu nag xalaatam la waaye nag daanaka sax moom nag mu ngi xamle ba tey ni loolu nag nekkul lu ñu lay suggérer parce que nag ñu bëree ba daanaka sax ñoo doon xeexal bii des projets tax nag daanaka sax bu ñu war a def lenn war nañ see xool bu baax a baax parce que ñoom nag ñu ngi continuer nag di wéy di dénoncer nomination yi nga xam ñu ngi koy nemmeeku ci ñi nga xam dañ doon yàq lu mel ne xamee parti bii di Pastef rawati nag seen leader bii di Ousmane Sonko ba tax nag yile patriote nag ñu ngi wéy di dénoncer yile nomination yi nga xam ne nag nemmeeku nañ nag kii di Awa Bokar Lichital moom nag ñu xam ko nag mu nekk benn sociologue moom nag nomination am nag moo indi coow lu bëree bëri foofu la ca réseaux sociaux yi. dëgg la son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënul xam ñëpp nag waaye nag lii bu sàgganoon nag ba moytul ñi nga xamante si bi nag démb ñoo taxawoon nag di ŋàññi bii les projets ak yàqal pour nag bañ ñi nga xam mooy leader yi fi ak si pouvoir boo moytul nag ñoom ñooy bénéficier wu ci sacrifice yi nga xamante si bi yooyu les patriotes def nañ ko ba tax nag ñoom nag dañuy demander nag li nga xam moom mooy nomination yi def lu tudd enquête de moralité bi nga xamante si bi daanaka nguur gi bees gi jaay na leen ko pour ñu mën a xam ràññee bu baax a baax ñi leen di proposer waaye nag nommé ñoo xamante si bi daanaka démb ñoo taxawoon nag di ŋàññi bu baax a baax bii le projet loolu nag nekk na luy metti loolu patriote yi nga xam ñoo xeexoon démb nag ba ñu bëri ñàkk seen bakkan ba tax na nag ñu ngi ci réseaux sociaux di ko dénoncer bu baax a baax ki nga xam nag moom la ñu nommé moom nag su sukkandikoo ci source ni am dafa mel ni da daan accusé ki nga xam moom mooy Sonko de tenir un discours nag régionaliste waaye nag boobu les femmes da doon prétendre aussi tamit que nag ñi nga xam ñooy le plus valeureux des Sénégalais nag ñu ngi bàyyi ko ci son territoire ba tax nag moom mi nga xam moo daan tenir yenn propos yooyu ci réseaux sociaux yi moom nag tey jii moo bénéficié wu ci ki nga xam moom mooy signature Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag ban sukkandikoo te ba tey ci article bi nga xam ne bi Sénégal bind na ko mu ngi xamle que ni nag pour éviter li nga xam moom mooy diffusion yu ancienne publication yu daan def foofu la ca Pastef wala sax yu daan def pour jëmale ko ci Pastef moom nag dafa mel ni dafa procédé ci li nga xam moom mooy benn nettoyage ci page Facebook am pour nag dindi li nga xam moom mooy yooyu la publication waaye nag consulté nañ li nga xam moom mooy page am boobule di Awa Bokar Lichital waaye gis ñu nag benn publication boo xamante bi daanaka sax dañ ko attribué loolu nag Sénégal moo ko bind li nag nekk loo xamante bi daanaka métti na patriote bëri ba tax na nag boobu ba léegi ñu ngi publier ci yile réseaux sociaux di dénoncer wala sax ñuy capturer wala sax ñuy indiwaat yi nga xamante si moom mooy ancien publication wu Awa Bokar Lichital moom nag mu ngi nekk nag ab benn sociologue analyste waaye nag consultante nekk nag ab benn conférencière de renom waaye nag moom dañ ko daan invité ci ay médias yu bëree bëri. son excellence nag monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moo jiite bépp sénégalais bu nekk fii ak bu nekk bitim réew waaye nag mu ngi xamul bu baax a baax que ni nag moom si ay discours am yi mosoon a tenir mu ngi xam ne nag baal na képp koo xam ne nga wax lu ñaaw ci kanamam wala nga koy teg ci deram ba mel ni sax Ousmane Sonko tamit mosoon na ko annoncé waaye nag patriote moom mun ñoo digérer yéen ñi nga xamante dañ daan tenir ay propos yu ñagas wala sax yu xamante
xamante bi daanaka sax yu doy waar la ci Pastef mun ñu ko sax digérer waaye nag président de la république waxoon na nag dina lancer li nga xam moom mooy appel à candidature ba tax na sax daanaka est-ce que réellement soit bi mu def soit bu baax la waaye nag patriote yu bëri ñenn ñu bëri mer nañ am na ñoo xam ne si bi ñu ngi koy défendre waaye nag am na ñoo xam ne si bi daanaka mer nañ ba fottu nee nag bu yàggee lii nag dina leen décourager lu bari tax lii nag ñu ngi ko gisee ci yile réseaux sociaux ci ay commentaires yoo xam ne si nemmeeku nañ ko baax a baax ñu koy def foofu la ci Facebook ak ci yeneen banqaas yi nga xamante si bi daanaka mën nañ fay publier li nag nekk loo xamante si bi daanaka sax moo fi wàcc ñu leen doon indil xibaar boobu di leen jaajëf bu baax a baax seen ngeen di toppee di leen wax ngeen wéy di abonné chaîne bi di leen wax kan nag lépp luñ fi juum ñu ngi jéggalu bu baax a baax di leen sant di wax ngeen naka ngeen gisee yile nomination yu nemmeeku fiile ci Sénégal